abacada mooy alphabet. kon lii nekk sa kanam nii yëpp tubaab di ko wax lettre, arab di ko wax araf, mi ngi tudd loy ci wolof. kon yii yëpp bu ci ne loy la tudd, waaye boo ko boolee lépp nag mooy doon abacada. kon ma jàng ko nga dégg: a b c d e f g h i j k l m n ñ ŋ o p q r s t u w x y. yow mi tàmm jëfandikoo loyu tubaab yi di ci bind wolof, waxoon naa la loy mooy lettre wala araf. kon lu xonk lii mu indi baaxul, li ca ndijoor moo baax, muy o ak u di ko jàngee u baaxul, ndax wolof am na basu boppam mu nekk u. déedéet loolu de bii tubaab di wax moom mooy ci wolof. jar naa jàpp bu baax, waaye am na ci wolof, waaye wolof neneen la koy waxee. dinañ ci dikk te ak x boole ko di ko jàngee c baaxut. c lii ngay indi ci wolof c wenn loy la. g ak n di ko jàngee ñ baaxul, wolof am na ñëw boppam. tàggatu benn dawal. tàggatu mooy exercice. dawal foo ko déggee mooy liir, da ngay wax ñu lay déglu. kon lii da nga koy dawal. boo ko dawalee nag sama kër bopp nga ma koy yónnee, maanaam PV. kon mbind mi bu la neexee da nga ma koy yónnee foofu, su ko defee nga mën koo tiim daal di koy dawal ma mën koo déglu.